يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين تنازل Papa ba tey gis nga jóge nañ ci waañ wi ñu ngi ci kër Serigne Touba gi ci Rimini ba tey ñu ngi ak Baye Dame Leye Baye Dame yaakaar naa ne kër gi xumb na yéen a ngi ci wàccaayu bis boo xam ne nam moo ngeen ko lool. jërëjëf Serigne Cheikh Amar waaw alhamdulilah rabbil alamin wax nga dëgg de ngan gi de moom namoon nañ ko lool sax waaw namoon nañ ko lool waaye sant nañ yàlla bu baax itam bi nga xamee ne am na ñaari at yoo xam ne ngan gi amul suñ jàmbaar suñu sëriñ suñu jawriñ sëriñ Mamor Mbacke Mourtada góor yàlla ñu ñaan yàlla guddal aw fanam te wéral ko te dolli ay xéwalam ba procès nar ci lislaam yëpp mu àggale ko waaye sëñ Cheikh nag kër gi xumb na lool fi mu ne taalibe yi ñëpp bëgg nañ ngir namoon sëriñ Mamor ngir namoon ngan gi itam ndax lii day benn bis boo xam ne ci lislaam wax dëgg yàlla bis la bu am solo tañ may ko tam lislaam ndax fii bis bi nga xam ne mooy bis bu la 12 dañ koo may lislaam commune région bi Rimini du commune bi moo ko maye waaw région bi 47 communes yi nekk ci région Rimini ñoo dajaloo maye bis bi jox ko sëñ Touba bis yu bari benn commune koy maye waaye ñun suñ bis 47 communes ñoo ko maye loolu ne du yéeme sëñ Morit bis bi mooy bis bi nga xam ne moom ci la tàmbalee woon ab liggéeyam ci Cheikh Mamadou Mourtala ndax at mi fi Cheikh Mamadou Mourtala mujjee war a ubbi si kër gi yàlla dogal tànk yi nanguwul mu daal di woolu sëñ Mor ne ko dañoo bëggoon day soo ko manee nga àgg Rimini ubbi leen kër ga ñun suñ demee ba suñ jot may ko sax ñu del si waat seet si kër gi waaw sëñ Mor ne ko ñun kay amul lu soo ko manee ñun kay ndigal rek la ñuy déglu waaye xam nga Cheikh Mamadou Mourtala ca yar baak teggin ya ak kii kenn ku ne rek da lay jox sa àq ak sa cër waaye boo ko manee la ko wax sëñ bi ne ko nun koy Mbàkke ndigal rek la ñuy déglu mu ne ko woon bu subaa nga dem ubbi ci ko sëñ Mamor Mbacke keroog bi mu ñëwee ubbi kër gi ba noppi daf nañu seen douze nga su déwénee bu sëñ bi ñëwee ngeen ànd ak moom màggal ko bu ñëwul bu fi yebalee Ablaye Mbaye Peex sax ngeen xam ne moom la fi yebal yàlla dogal lim dogal ci ku tedd ka mu wuy ji boromam ñuy ñaan yàlla yokk ay leeram taas ci barkeem sëñ Mor mu dellu siwaat ba muy dellu siwaat nag fekk nañu décrété bis bi mu nekk bis boo xam ne may nañ ko Cheikh Mamadou Mourtala ci turu lislaam kon moo tax sëñ Mor toujours ci biir waxam muy wax ne man Rimini du ma ko yemale fenn ndax fi laa tàmbalee sama liggéey waaye ba may wax de bu fi sëñ bi del see déen bu ma xamoon ne du dikkaat du ma waxee noonu loolu lépp da koy wax waaye kon sëñ Cheikh daal bis bi ñun amuñu lu dul moom fonk nañ ko fonkel goo xam ne li ñuy ñaan suñ borom rek yéene jiñ ci am suñ borom may ñu kàttan guñ ko mën a àggale ndax Émilie Romagne Marc gépp la dale Bologne ba ngay dem Pescara taalibe yëpp takku nañ incha allahu rabbi diggante suba ci dimanche ji suba ci samedi ji ba dimanche ca ngoon mboolem góor yàlla yi fi nekk ñëpp ñuy wax asadu an laa ilaha illa muhammadu rasulullah da ngeen gis Rimini ñu ñëw nuyoonteeg sëñ Mamor saafonteeg moom ndax ñëpp ko namu te yàkkam alxuraan ji tàmbali nañ ko bu yàgg yàgg xanaa kay bu soobee yàlla buñ demee ba dimanche ca ngoon buñ defaatee nii nu def danaa la wax lim bi ñaata la waaye moom tàmbali nañ ko fi mu ne ñu ngi jox commencé joxe lim yi sànq rek am na ku ma woone ma jàng naa ñetti kaamil kon ñu ngi koy dajale xasida yi itam ña ngi ci basmala yi lépp ña ngi ci insha allahu rabbi suñ demee ba dimanche ca ngoon danañ wax ñaata xasaayit lañ fi jàng ñaata kaamil alxuraan lañ fi jàng ñaata basmala lañ fi def yooyu lépp nag ñuy ñaan tuyaaba ci ca nekk ak yiw ya suñ borom sëmbaxtal ko ci kaw sëñ Mamor Mbacke Mourtada ndax ñun de suñ sañoon mu dund 2 téeméeri at wala lu ko ëpp ndax xam nañ ne taxawal na lislaam taxawal na yoonu murit te lépp lu am jox na ko lislaam nalawul naanul lekkul tabaxul kër soxlawul dara l'islam képp la soxla ku gis lim def Sénégal ci université yi ci école yi da nga xam ne kii l'islam rek ko ñor
waaw sasu sëñ Mourtala ci ngeen fàggu barab bu ngeen di jaamoo yàlla aussi matal ngeen ko am ngeen kër bu am tool sax boole ci. waaw sëñ Cheikh dëgg la ci ndigalul Cheikh Mamadou Mourtala ci la joxe woon ndigal ne na ngeen jënd kër barabi lislaam ci ndigal loolee ci lañ fàggoo ba am kër gi yàlla dogal nag ñu am kër gu spécial nag kër goo xam ne dafa ànd akub tool bi nekk 4 hectares kër gi teereeb kër gi nekk 1000 mètres yu tegal kon kër gu toll noonu moom yaakaar naa kër sëñ Tuubaa gu toll nii moom amagul ci àddina bi tool bi ña ngi koy bay xam naa heure bi dañoo toll ci ji ma nga sax waaye bu subaa boo génnee ba dem ci tool bi ànd ak sëñ Cheikh Mbacke Dieng mii dana la wan tool bi ji nañ kànja ji nañ dugub ji nañ gerte ji nañ lépp loo xam ne war naa ñor ji nañ ko fi suñ demee ba mois de août jëm nangam nag dana commencé ñor boobaa ñu rokkal te commencé jaay. Rimini daal barab bu ñuy defaroo la kër sëñ Tuubaa ngi fi daara jaa ngi fi tool baa ngi fi. Rimini barab bu ñuy defaroo la te noonu la ko Cheikh Mamadou Mourtala waxe woon dafa ne woon këru lislaam gi ma leen di sant li tax ma sant leen ko dama bëgg ñi nga xam ne dañ fi indaale xam ñu di fi nafare ñi fi indaalewul xam ñu fi jànge doom yu fi juddoo itam ñu andi leen fi di leen fi jàngal loolu nag daje na ci kër gi daara ji ubbi na tool baa ngi nii samedi ak dimanche bu nekk fu ne nit dana fa jóge ñëw barkeelu ci tool bi ñi barke jàng itam bu samedi ak dimanche ñëw jàng 2004 ak nag itam dimanche bu ne wàccee nañ fi kaamil alquran 2004 ba léegi dimanche bu ne wàccee nañ fi kaamil moom du génnal su fekkee nit ku faatu am na Sénégal wala genn kilifa ñu yokk kaamil dolli ñaar ba ñett bu amee koy ñaanal waajuram ñëw ne damay ñaanal sama waajur ñu dolli ñaari kaamil waaye dimanche kaamilu sëñ Tuubaa bi moom du manqué benn dimanche même bi Covid bi amee ba mënunoo daje ci kër gi dañ ko doon tasaare ci WhatsApp bi di ko jàng waaw xaside yi noonu salaatu al nabi noonu waa kuréel bi bu dimanche buñ jàngee kaamil ba pare ñu toog di kuréel ba julli timis wala julli gee doore ji kon noonu daal la ñuy dunde kër gi incha allah rabbi sëñ Cheikh ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm Ucab FM jërëjëf ndax xam nañ ni yaa ngi tasaare liggéeyu sëriñ bi ànd kook sëriñ Mamor Mbacke nga xam ni buñ la mënee tënkal liggéey bi fii sëtub sëñ Tuubaa bi fi njëkk a teg tànkam muy sëriñ Jiili Mbacke moom Cheikh Mourou Fadal Mbacke waxtu tàkkusaan la bi mu toogee keroog dañuy bis ni que tey xëccal na leen Touba sëñ Cheikh Amar loolu nag dafa des ñun wallaahi azim kër gi saa yoo jógee sa barab muy sama barab ba may dalloo ba egsi fii day mel egsi naa Touba dimanche bu jot sëñ Cheikh Amar dinañ fi tase wàccel sëriñ Touba kaamil yëkkati xasida yi suñu doom yi fi juddoo am na ñoo xam ne fii lañ dalee baax macha allah xam ko bu baax di ci julli la ca des mooy événement bu am Touba dinañ ko dundal fii sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir Mbacke dañuy bari na lu ñuy moomale sëñ Touba te du ca dara waaye nee na man sëñ Moustapha saa yu ma tabbee ci kër gi rek danaa yëg nii dama neen day yëg moom bokk na ci moomale sëñ Touba yi sëñ Amar loolu noonu la mën a demee ndax Cheikh Mamadou Mourtala moo toog jàkkaarloog ñun ñu xool ko mu xool ñu mu bëgg ci ñun dégg naa danaan wax sax wax ju siiw ne Rimini lay danaa fa sawar dem ndax bokk na ci dëkk yi may noppaloo ba ci sëñ Mamour bi da koy wax moom nag bi mu ñëwee dañuy ut leen pàkkub l'islam ñu di ca dox bi yàlla dogalee nag ñun Emilia Romagna ak Marche lu toll ci téeméeri kilomètre jëm nii soowu ak bëtu gànnaar ak bëtu Saalum lu tombul téeméeri kilomètre ñu booloo def fédération di wër ba yàlla dogal nag fii lañ ko am su ma lay tënkal daal wallaahi azim dañuy mel ni suñ ci tàbbee suñ jëmm yi day mel ñi ngi Touba dañuy yëg bu baax ñi ngi Touba te yaatuwaayu barab bi aussi foo ko dattu 28 millimètres carrés ñuy dem nag ba nga xam ni barab yi jamono yi ñu ko Cheikh moom lu mu tala digalee ak léegi mi ngi ci fukki at ak juróom-ñaar jàpp fukki at juróom-ñett ndax 2004 la sëñ Cheikh Amar li gën a doy waar nag suñu doom yaa ngi nii nag léegi judd nañ nag ba fekk suñ ci liggéey waaw juddoo ci dëkk bi waaw ñu ay 27 ans ay 17 ans 18 ans 19 ans kon loolu kiimtaanu sëriñ bi la tool bi mu taxawee ci ñetti at ñoom ñoo ñëw nañu dem leen dallu ji ñu gàddu tool bi nga xam ne sëñ Cheikh Amar tool bi lu ci ñor tamit day ñëwaat delluwaat ci suñuy jëmm delluwaat ci kër sëriñ bi ñun ñooy wecc ko meññin mi dunde ko koppar yi ñu defaat ko ci biir kër sëñ Touba gi
nga xam ni sëriñ bi lam daan wax naan bu jamono tollee fii am bari xam-xam bari ab yar làqu man Ahmadu ku topp ci man te sax samay ndigal loo sori dana la fekk foofu jëm ak jëm daan ni nag bu boobaa danaa doon nangami sëriñ Tuubaa kon ñëw sëñ moom Mor gii ci la bokk danaa doon nangami sëñ Tuubaa la wax nangam te nag dajaa tamit dinaa leen xool ngeen xool ma gis ngeen gis ma gis na ngeen wax ngeen dégg moo tax ñëw sëñ Mamor gi ak sët yu bari loolu rek lay représenté sëñ Cheikh Amar ñi ngi sant yàlla baax na waaw. tool bi aussi yéen a lan ngeen fi bay ci tool bi. tool bi dinañ fi bay gerte dinañ fi bay kanja dinañ fi bay sëp danañ fi bay tamit mboq ak yeneen yu sew ak kaani macha allah ba jëmm jii di jël nii Serigne Cheikh ku ci sonn la moom booy xool ci Facebook bi day tibb macha allah di ko ci sànni kon daal Serigne Cheikh Amar na nga xam daal fekk si waan ngeen ci biir Touba. waaw te day mel ne lii bu nekkuloon ci ni nga limee région yi nga lim nii. waaw lu mel nii bu fi amuloon. waaw dina doy waar lool la. lool wallahi azim Cheikh Amar la wallahi ndaxte li tax bu fi am lu mu doy waar nit faw mu yëngu moo xam nga yëngu ci lu neex yàlla mbaa lu neexul yàlla waaye gis nga suñu doom yi tey sax dafa tombetek bisub liggéey waaye boobu ñëwoon samedi mbaa dimanche dinañ fi bari takku soppi seeni col ni yëkkati xaside yi te ñi ci ëpp fii lañ gane àdduna kon loolu lépp rek kiimtaanu sëriñ bi la ñu ngi sant yàlla nag bu baax gis nga sëñ Cheikh Amar man damay toog ba ci yàgg dama naan bayit woowu sëñ Tuubaa di wax naan lakk matabiya bi sukra warida yaa waasi an wa sëhtali bi murtada ñun Europe gii daj ñan bayit woowa waaye nag dama ni keroog dama ni danan yalwaan sëriñ bi ne ko wa sëhtali bi sëriñ Mamor Mbakke murtada parce que sëñ Tuubaa loolu moom maa ko fent maa ni wa sëhtali bi sëriñ Mamor Mbakke murtada ndax nag booy xool bi muy ñëw juróom-ñaari kër la fekk léegi kër yaa ngi ci 14 ba 15 ci dëkk bii nga xam ne waaw mooy ñëpp xam nañ ne mooy dëkkub yeneen diine joo xam ne am na fi doole lool waaw mu ñëw fekk fi juróom-ñaari kër sëñ Tuubaa sëñ Mamor yëkkati ko ba tey kër yi sëñ Cheikh Amar mi ngi ci fukki kër ak juróom benn jàpp fukki ak juróom ñaar di moomeelu Sëriñ Tuubaa waaw di moomeelu Sëriñ Tuubaa moom tamit Sëriñ Mamor macha allah mu bëgg lépp tabbi ci loxob sëñ Tuubaa nañu defaat leen beneen fédération yéen kër ngeen booloo doon benn waaw yéen këri sëñ Tuubaa yi defaat leen fédération ngeen teg ko ci ay këyit ba kër gu ci nekk am liberté boppam këyit googu ngeen jox ma ko ma dem jox ko ki fi toogul sëñ Tuubaa nga xam ni lépp ci moomeelu sëñ Tuubaa lay tabbiwaat kon nag mooy sàmm gi waaw mooy sàmm gi di aar gi macha allah xam naa ku leen waxoon ay jamono ne mën ngeen a dem fii ba seen i njaboot juddoo fi waaw ngeen am fi kër gu sëñ Tuubaa moom loolu ay gént la wala ay wallaay sëñ Cheikh ndaxte jëmm ji moom tamit macha allah wet ga mu bokk ma ngay dundal lu bëri ci wet googu waaye ci kër gi la koy defee moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma lañ ko tudde moo ko léewu tudd ko waaye 11 mars. waaw 11 mars fii la koy dundale 11 mars taarix la. macha allah 11 mars taarix la. waaye fii la koy indi. te nag ci poosam lay làmb. def ba mu jeex buñ koy jox sax mu ni bàyyi leen rek. kon loolu tamit mel na ni yëg-yëg bu mu am ci sëriñ bi la. ak kaneen ak kaneen ak kaneen ak kaneen ak kaneen. kon la ñuy waxoon muy barab yoo xam ne dañu fiy defaroo. waaw kay dañ fiy defaroo macha allah barab bu ñuy defaroo la ba ci booy xool tey Pakistan yi. waaw yeneen xeetu religion yi naar yi. waaw ñëpp xam nañ pàkk bi. ba màggalu Tuubaa bu jubsee. tey boo demoon ci Pakistan yi. waaw dan naan la ndax màggal moo jub si. ndax gis dëkk bi ni ci gaa yi doxe ak ni ñuy envoyé Sénégal xaalis ñu ne ndax màggal moo jub si ñu ne noonu màggal moo jub si waaye bu bis ba ñëwee nag ñoom dañuy ñëw teew ndax taar bi ñuy gis ci ñun yar gi teggin yi toogandoo ci suuf lekkandoo laaj ñu joxe doo laaj fu mu jëm. ak barab boo xam ne mën nañ fi jaamu yàlla waxtu leen neexit bu baax a baax 24 sur 24. parce que maa ngi fekk fële ca Pontevico. waaw xeet yooyu yëpp maa ngi leen fekk. fa la ñuy julee jumaa tey fa la ñuy julee jumaa waaw Serigne Fallou Mbacke di leen jiite moom tamit. loolu tamit lépp ci liggéeyu Cheikh Moudou Moutala Mbacke la. doon loo xam ne Serigne Mamor Mbacke mii ngeen àndal. toog na fii wallahi ca kaw. daan nañu bu leen xeeb seen bopp. ñu ni tekk
mu ne lii ngeen defal sëñ Touba fii bu leen xeeb seen bopp ay sëñ Touba ngeen daan nañu ay sëñ Touba ngeen bu leen xeeb seen bopp daal di ciy teg ne bu leen suggi bu leen yuggi mooy bu leen ndamu waaye nag bu leen suufeel seen bopp ne ay sëñ Touba ngeen. xam leen seen bopp waaw xam leen seen bopp. kon nag loolu tamit benn affaire la boo xam ni. moom des na ci ñun ba léegi. moom daal sant yàlla rek alhamdulilah. jërëjëf sëñ Cheikh Amar jërëjëf Tafal jërëjëf. ñu sant ko bu baax moom Serigne Modou Fall moom moo yor li nga xam ne moom mooy kàddug fédération bi dégg ngeen li mu wax xam nga bu ñuy wax toujours Serigne Touba moom damay wax ne mooy ki ëpp alal ci àddina bi ndax koo xam ne dem nga ba ñibbi àddina ñu lay ubbil ay compte di la fa defali koppar di dajale ay koppar ci àddina bi wërngal këpp di la jëndal ay kër di la ko moomale te kër yooyu kat ñi koy jënd bés bu set ñu fàttali ñu ne ñoom kat dañoo tukki ñu ci bëri seen kër jagul waaye dañuy fàtte seen bopp fàtte seen i yitte di dajale ay koppar di jëndal Serigne Touba kër xam nga 28000 hectares lii xam ngeen ne alal ju bëri la fukki kër ak juróom benn ak lu topp ci dëkk bii xam ngeen ne loolu lu mat a sécuriser la te ñi ko def kenn ku ci nekk bëri na loo xam ne yaa ngi ko war a def ci sa biir kër waaye Serigne Touba la yàlla jaraloon loo xam ne jaralu ko kenn moo tax suñu borom tàggatal ko ñoo xam ne li leen Serigne Touba jaral kenn jaralu leen ko loolu nag firnde jaa ngi fii ci Rimini li ci gën a yéemeti nag liggéey ak jaamu yàlla la Serigne bi wax tey ngeen fàggu kër gi fàggu fi tool bu yaatoo nii di ñëw di bay tool bi di fi ji meññeenteef yëpp bu noppee ngeen deqi ko bu noppee du ngeen ko séddoo yóbbu seen kër yi da ngeen koy weccee ko jëlaat ko delloo ko ci liggéeyal Serigne Touba bi loolu yaakaar naa ne lu war a yaatu la lu war a leer la lu ñu war a xam la te loolu mu ngi amee fii ci Italie ci dëkk bi ñuy wax Rimini ci wàccaayu programme bu am solo bi nga xam ne nii sëñ Cheikhouna wax na ko léegi laltaay bi alxuraan la xasida la laltaay bi weccooy ay xalaat la ak waxtaan wu am solo nga xam ne ñu ngi koy séentu ci Serigne Mamor ni mu ko baaxoo di def fépp rek kon ñu ngi sant bu baax Serigne Cheikhouna waaye ñu ngi sant bu baax Serigne Modou Mamoun di sant Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma kon waa Daaru Khoudoss yéen a ngi fii daanaka Taïf Chanel li boo xam naa ne Taïf Chanel bu ko sëñ Mbacké Mara déggee dina bég bu ko Serigne Moustapha Bassirou Lo déggee dina dégg bu ko Serigne Moustapha Mohamed déggee dina bég Taïf Chanel jërëjëfati Serigne Touba lii sëñ Mamoun wax ne waaw Touba bu ñu jegal la waaw foog mu tudd Cheikh Mamadou Moustapha waaw foog mu tudd Cheikh Gaynde Fatma waaw mënta ñàkk ndax bi nga xamante ne nii ñu defar jumaa ji waaw Cheikh Moustapha waaw mu defoon mooy waaw il fallait mu wut noo xëy noonu lay def pour luy alimenter jumaa ji mu def ay tool àllarba mel ni fii tool àllarba yi kër ñëw na fi te boo ko seetloo mel na ne Serigne Saliou Mbacké Mbaye ki yoon na ci ñu tuddi ko Xelcom encore te loolu lépp li ko ëmb li ko ëllëgil mooy li nga xam ne moom la Serigne Cheikh Gaynde Fatma instruction bi mu defoon muy daayira loola taxawal lii waaye nag ci ndigalul sëñ Mouhamadou Mourtala comme yooyu yëpp li ciy ñëw tey daa mel ni macha allah Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma fi nga génnee am na solo te lu mot a fàttali la nag ndax foo tàmbalee ci Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma daayira yaakaar naa ne bind na ci constitution boo xam ne mbooleem kuréel gu koy bàyyi xel te di ko jëfee yaakaar naa ne ca kanam rek ngay mën a dem muy sart yi nga xam ne mooy tax daayira taxaw ak ñii nekk ci biir daayira charte ya nga xam ne ca lañ ci nekkee ak banati nga ma waxoon sëriñ toolu àllarba yi te man waxtu wu nekk damay wax sax ne fee ca Touba toolu àllarba yi heure bi waroon ne fekk ñoo am zone industrielle sëriñ Saliou fàggu na ko fàggu na zone industrielle boobu ay usines ñoo fa waroon a samp tey wuutu toolu àllarba ya taalibe yi yittewoo nañ ko ñu di leen tàggat ñu di fa liggéey di fi jëlee di dugal ci seen njaboot ak di ci joxe àddiya kon bu ngeen ñëwee ba fii jënd fi kër Serigne Touba te kër Serigne Touba kat du lenn lu dul barab bu nuy defaroo Serigne Touba santaane liggéey ak jaamu yàlla ngeen fàggu tool bu yaatu duppee ko Xelcom ñëpp xam nañ Serigne Saliou ak mbay waaye Serigne Cheikh mu Serigne Saliou fu Serigne Saliou bàyyi woon Xelcom yaatal na ko yokk na ko daara jàng fa gone yaa ngay jàng tool yaa nga fa ñu nga fay liggéey te la fay jógee dañu koy delloowaat ci lislaam delloowaat ko ci Serigne Touba kon bu ngeen ñëwee bu fii Rimini ngeen def ko fi kon loolu li muy firndeel mooy la sëñ Mourtada bëggoon sunu borom defal na ko ndax nag ñun ñëpp xam nañ ne lislaam
dafa amoon doole Europe ku nekk xam na Andalousie ku nekk xam na ne Espagne boo fa demee di nga fa fekk jeexantal ya waaye dañoo dem ba fuuy ba bew ñu génne waat l'islam Serigne Mourtada delloo si waat l'islam ci biir Europe mooy kër yi muy wax mooy tool yi ngay wax kon bu yaatoo loolu day firndeel ni Serigne Touba de ñëpp d'accord nañ ci de moo wuutu yonent bi moo doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo doon alquranul karim kon bu fekkoon ne l'islam du fa ñëw fii tumuranke fi ba julli di amatuñ barab yu ñu jaamoo yàlla kenn ci njabootug Serigne Touba ñëw fi samp fi ay barab tuddee ko kërug l'islam léegi bi ma jógee Pontevico amul waxtu woodul gis naar yi ñooy ñëw ñooy nodd ñooy li xam sëñ Fallou jiite loolu nag mooy firnde ji nga wax léegi kon daal sëñ Cheikh Mbacké jërëjëf. ndax moom foog mu profité ci yow moom. waaw léegi ñu ngi fii ci Italie. maanaam fii ci Italie mu mel ne léegi ñu def fi at ngir tasaare l'islam waaye nag ngir tasaare mouridisme ndax yaakaaroon ne am na benn système bu ñu mën a def ba ñi nga xay ñoo dëkk ci réew mi ñuy fexe bañ di ñu jege ñu di leen dugal ci yëf yi ndax ñuy xam liggéeyu sëriñ bi ndax ñu gën a xam sëriñ bi. jërëjëf man dama ñëwoon pour laajte waaye man finalement man la ñuy mujj laaj sëñ Modou Mamoun yëf yi xoromu na mais da nga wax lu am solo xam nga sëñ Modou Mamoun dafa wax léegi xale yi ñu ngi nii xam nga ba sëñ Mourtada di wax ne fii bu ngeen fa defoon téeméeraat te amu leen fi barab boo xam ne fa ngeen di nekk di fa jaamoo yàlla day mel ne musul leen faa nekk boobu kenn xalaatul indi sa soxna fii kenn xalaatul ne sa njaboot dina feeñee fii jamono gis nga xale yi ñoom loolu mooy seen liggéey ci tool bi xale yi bu dee France la ay français lañ bu dee Amérique ay américain lañ bu dee Italie ay italien lañ kenn ëppalewu leen ci dëkk bi xale yi tey ñoom la ñu war a tàggat encadrer leen comme ni ngeen di def nii jàngal leen ba ñu xam Serigne Touba fekki seen moromi italien yi nga xam ne bokk ñoo ñëw couleur te ñoo bokk nationalité ñu yem ci dëkk bi ñu xamal leen Serigne Touba indi leen ci biir daara ji ndax man gént naa ëllëg kenn ci ñiy jiite carabinieri yi wala boog kenn ci préfet yi wala boog pourquoi pas premier ministre bi wala boog pourquoi pas président bi bàyyee ko ci seen xale yi lu mën a nekk la lu mën a nekk la kon li des mooy yaatal liggéey bi te mooy lii indi Serigne Touba xamale ko ñi ko umpale ndax moom mooy solution ndax barki dem kat gàtt yi maire bee wax na ko maire bi njëkk a maye bis bi dafa ne moom dafa mel ne Serigne Touba fay na ko ndax kat Serigne Mamor bi muy dem ci pape bi daf koo woo te mënoon na ko bañ a woo nee na moom musul xalaat ne mën naa jox loxo pape bi Serigne Mamor di njabootu Serigne Touba yóbbu ko ca ngir jëf ja mu jëfoon mu jox pape bi loxo lonko ñëw tuuru mu ne kon man Serigne Touba fay na ma kon Serigne Touba mooy solution bi te jàpp naa ne mën naa jaare ci gone yi te man am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax sëñ Cheikh Mbacké jërëjëf jërëjëf Pape Saer gis nga ko man de dama ñëwoon doon laaj ci waa waaye mujj nañ ma def loo fii jàpp macha allah kon nii rek la ñu àndee ak yéen incha allah alhamdulilah naa ci kanam ci dinañ jokkowaat ak yeneen mbokk talibé yi fas yéene ànd ak yëpp ci programme bi fii ci Rimini rek Taïf Chanel jërëjëf jërëjëf Baye Fall yombul de ak Taïf Chanel la sëñ bi fii moom xoromu na de fii da xanaa moom fii de mi ngi nii rek góor yàlla yaa ngi nii at yaa booy yi nekk ci liggéey ku tedd ki rek sëñ Mamor sëñ Khadima Moustapha mi nga xam ne moo war a teew si biir Italie Rimini ñu nekk ci liggéey bi jàpp ci ndax lii rek moo ñu war lii rek nañ fi am amuñu ku dul ku tedd ki ak maam Cheikh Rafal waaw gis nga bernde yi gis nga yaa booy Baye Fall yaa ngi ci ñun ci liggéey bu baax a baax a baax waaw mais ndaw ñi de mel na ne ay ndaw yu sawar lañ ñoom it gis naa leen daal waaw macha allah lool quoi macha allah barke Cheikh Rafal macha allah ci meneen réew sori Sénégal lool waaw loolu moom dëgg la moom dal ci liggéeyal sëñ Tuubaa baax a baax ndimbalu sëñ bi la rek ñu jàmbaaru kenn nag ndimbalu sëñ bi la rek sëñ bi moo ko bëggee nii rek dajale ñu fii di nga xam ne loolu am dëgg di nga xam ne sëñ bi moo ñu dajale fii ñun ñëpp ñu ko soobee waaw ku nekk nag am nga sëriñ waaye moom moo ko bëggee nii bu mu jotee nag daa dajale ñëpp a dajaloo ñëpp doon benn gisuñu ku dul ku tedd ki ak Cheikh Rafal macha allah yàlla na jëm kanam nag yaakaaruñu kenn ku dul moom suñuy ñàkk geeg suñu doole moom doon ko moom keneen ku ñu liggéeyloo da ngay fay ak Cheikh Rafal waaw ana jëriñ bëri wér soxna yi kii mooy jiite mooy présidente bi. présidente bi dañ dem ci
kii mooy rajo si Mamadou Gat. soxna si yooyu kat yooyu yaay teel ko dugg yëkkati soxna si. man maay soxna Ana Mbuub Touba Rimini. soxna Ana Mbuub. maanaam waaw. Touba Rimini. soxna naka Rimini. ñoo ngi sant bu baax di sant Cheikh waaw ñoo ngi ci wàccaay bi tubaarkàlla macha allah. waaw dëgg la. waaw ndugg mi moom rafet na lool moom macha allah. moom la ñuy waaj xëjee nag bu subaa ceebu leen Ndar la ñuy xëyee. waaw tubaarkàlla macha allah wax dëgg yàlla. waa xale yaa ngi ci liggéey bi tubaarkàlla nangu nag wax dëgg yàlla takku dem ba tey ñoo ngi fi dafa séene fi toog am fi ñeenti fan nag waaw di berne rek waaw Rimini moom ku ko xam ku ne xam ni berne moo fi xew waaw loolu rek mooy sunu métier waaw teeru gan teral ko waaw mooy sunu waaw sunu tool yi nag tubaarkàlla macha allah mooy Touba Xelkom mi ngi nii ci gannaaw fa la nuy nduggee ñun yi ñu amee yëpp bio la ci sunu tool la nanu bayee waaw sunu tool yi la nuy bayee waaw déedéet sunu tool yi la nu bayee tubaarkàlla yëpp a ngi nii sunu tool yi am na gerte am na kànje am na kaani salade am na séedana ñii yëpp ak suppe yëpp daal Touba Xelkom gi fu la nuy duggee fii mooy Touba Rimini waaw jërëjëf man Ndar laa jóge Ndar laa dëkk waaw rue de France 99 rue de France nord waaw dëgg la maam Marème maam Ndey Jóob la tudd waaw Touba la dëkk foo juddoo. fii la juddoo waaw. fan nga dëkk Touba. Daaru Xudoos wala Daaru Manaan wala Dakar. ci Dakar foo dëkk ci Dakar. ne Dakar ga leen dëkkee. dégg Dakar ngeen dëkkee. waaw kon nga dégg ngeen dëkk. yaa ngi jàng. waaw mi ngi jàng. yaa ngi jàng bu baax. waaw mi ngi jàng alxuraan it ndax fii dafa am daara waaw kër gi dafa am daara. léegi yow boo màggee lan nga bëgg a doon fii ci dëkk bi. man. lan nga bëgg a doon da nga bëgg a doon président de la république wala da nga bëgg a doon ministre wala avocat bu mag wala loo bëgg a doon. damaa bëgg mu doon ministre. waaw ministre laa bëgg mu doon ko. sama dooma sama xarita. waaw bu ñëwee ci kër gi nii lay dend ak man. waaw day jàng bu baax sax. bu ko defee bu ëllëgee. waaw ñu remplacer nu. waaw. yor réew mi. tubaarkàlla macha allah yàlla mën na ko. yor réew mi ci Rimini. waaw yàlla mën na ko yal na ko yàlla def. kan ngay nuyu Touba koy nuyu Touba. waa kër gi rek. waa kër gi seen sa bàjjan. sa turandoo nu mu tudd. Day Jóob comme man rek. Day Jóob. waaw maa ngi koy nuyu bu baax. waaw. waaw bàjjanam Day Jóob. waaw mi ngi koy nuyu bu baax a baax. merci beaucoup. merci jërëjëf.